noo ngi jox kàddu gi Serigne Bassirou Mbacké Khadim Awa Ba ci turu le parrain de l'édition Khadimul Quran El Hadji Abdoulaye Siniko. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina muhammadin afdali xalqillahi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi din. mbokki jullit yi fi teew, kilifa yi fi teew, bu ma ci tuddee Serigne Salihu mu Cheikh Mouhamadou Mourtada, tudd Serigne Baara mu Serigne Souaïbou, tudd Serigne Moustapha ibnu Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, tudd sama kilifa muy Serigne Cheikh Baara Abdoul Ahad, tudd Serigne Hamidoun Mbacké Sikaab. mel na ni tudd naa kilifa yi fi teew yépp. bis bi dañu fee daje ngir dundal xam-xam. xam-xam ku ko wax tudd Serigne Touba, ku ko wax tudd Maam Cheikh Anta Borom Gaawaan. Serigne Abdoulaye Dia ci turam lay yëkkati kàddu gi may yëkkati. Abdoulaye waa Daaru Salaam desee luñ la dara. Serigne Abo Mbacké Mouhamed mi nga xam ni mooy sa waajur di sa sëriñ di sa kilifa di sa xarit di sa soppe, délégation bi mu yabal Serigne Hamidoun bu ma ko tuddee tudd Serigne Jiili tudd Serigne Seexuna ñu yóbbaale njaboot gépp. liste bi mat na 30 personnes wala 40 ñépp sëti Maam Cheikh Anta lay. kon dafay wane ni nga toll ci moom ak nim la fonke ak fi mu la teg. Serigne Abo di nit ko yàlla baaxal, ñu ñaan yàlla bàyyi ko fi, yàlla guddalu fanam. di nuyu ministre Moustapha Guirassy di sunu wëllëree, di nit ko yàlla baaxal, di taalibe Serigne Touba, di ko am pas-pas. Abdoulaye boo xoolee borom col yu vert yi ñuy ndeyu daara yi nga xam ni waay tàccu leen waay. bi la yàlla xiiree bi nga jógee yeesal sa tànki sëriñ muy Maam Cheikh Anta, yeesal sa tànki sëriñ muy sëriñ Modou Mamoun, yeesal sa tànki maam muy sëriñ Ibrahima Dia, duggal sa bopp ci alxuraan ndax ci nga juddu, ci nga yaru, ci nga màgg. yàlla boole la ak ñoom soxna Asuba may jiite leen. lépp loo nekk ñu nekk ca, ànd ak sunu jigéenu bopp muy soxna Maam Anta Dia. waaye yow sa taxawaay ci tund wii muy diggante Mbàkke, Touba ak Daaru Salaam kenn mën la ca remplacer. yàlla na la fi yàlla bàyyi ci wetu sunu waajur woowu di soxna Astu Dia. waaye di sant sa fondation muy Modou Mamoun Sène, ànd ak Serigne Ousmane Ndiaye nii ci sama wet, nga xam ne moom infatigable lu Serigne Abdoulaye Dia laa ko tuddee. te Serignam Seexul Xadim dafa wax ni bi xidmatil qur'ani wal xadisi yasbutu la bi dahabin mawrusi. ci loolu la nekk. Pape Fall mi nga xam ne moo jël bis bii dara jaale la ko, def na lu rafet, def na lu sedd xolu nit ñi, ndax moom nit ku yàlla baaxal la. yàlla boole leen ngeen bokk liggéey, dem ngeen ñëw ci sëñ Mahamadou Muntaxa ak ñi ngeen àndal jébbal ko 250 millions ngir jàppalee ko ci li muy liggéeyal Serigne Touba. kon Pape Fall jërëjëf. bis bi nag day bisu xam-xam, te dëkk bi Serigne bi da koo sase ci wajaalahu daban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wal tusbitan fihi jamaatan tuqim as-salawaati al-xamsa daban yaa hakim. dëkk bi Serigne bi xam-xam la ko sose, moo tax mu taalif téere bu tudd tasawudu sixaar, wax ni yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil hafsi wa tilaawa. dal cay teg ni yéen gone yi na ngeen nangoo jàng, lu ngeen jàng na ngeen ko mokkal, na ngeen wattanibu majalisa saxaawa wa laazimu man laa yasaalu abida
li rabbihi ilaahu daaw xaayida loolu lañ sëñ Tuubaa jàngal ci tasawut si xaar mu taalifaat beneen téere bu tudd tasawudu subaan wax ca ni yaa ayyuha subaan in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal yéen waxambaane yi bu ngeen bëggee lu ngeen di jëf gàcce bañ ca am na ngeen jiital xam ci jëf ñu dellu ci hadisul qudsi yi bu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni yàlla bala nga koo jaamu da nga koy xam kon sunu doom yi buñ leen jàngalul diine yaruñu leen bu ëllëgee duñ mën a xam nu ñuy jaamoo yàlla yàlla wax ci hadisul qudsi ni aarifuni qabla an taabuduni fa in lam taarifuni fa kayfa an taabuduni bala ngeen maa xam na ngeen ma bala ngeen maa jaamu na ngeen ma xam ndax bu ngeen ma xamul du ngeen ma mën a jaamu yonente bi dala wax ni man arada dunya fa alayhi bil ilm wa man arada al axira fa alayhi bil ilm wa man aradahuma maan fa alayhi bil ilm ku bëgg àdduna da ngay nangoo jàng am xam-xam ku bëgg alaxira da ngay nangoo jàng am xam-xam ku leen bëgg a boole ñoom ñaar àdduna ak alaxira da ngay nangoo jàng am xam-xam moo tax xaala al imaamu ahmadu ar rafaa'i mi nga xam ne moom lañ tudde sëñ ahmadu rafaa'i moom la ko sëñ Fallu tudde nee na al ilmu sharafun fi dunya wa issun fi l axira nee na xam-xam ku ko am jàng ko jëfe ko tedd taraanga lay doon ci yow ci àddina foo dem dañ lay yëkkati warmaan la boo lëgee yomal xiyaama da ngay bokk ci ñi nga xam ni yàlla da leen di yëkkati di leen puukare woo ndax yàlla dafa bëgg boroom xam-xam moo tax waykatu arab ba wax ni al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu wal jahlu yuxfidu baytan ansi wa sharafi xam-xam day yëkkati aw askan da nga gis sax ca démb ñoo xam ne dañ leen a xeeboon doye di leen duñ ko teg fenn ci lu dul ñàkk gis seeni kër mu doon kër yi sàkket bu tawee mu daanu duñ am fun jaar ñu xeeb leen waaye buñ demee jàngi am xam-xam buñ ñëwee dañ leen di yëkkati société bi da leen di yëkkati tere leen xam-xam noonu lay def askor moo tax sunu bàjjen bii di soxna maam xëri mu sëriñ Mahamadou Mourtala def yëppam ci xam-xam yàlla wax ci alxuraan ni ki am xam-xam yamut ak ki ko amul hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuuna moo tax Cheikh Mahamadou Muntaxa yitteem yëpp di université bii lil Mustafa li bandal quduus madrasatan biha yasulu aza wal jahlu wal kabadu université bii dafa bokkoon ci mébéti Serigne Touba bi mu ñëwee yitteem bëgg-bëggam mooy fexe ba dëkk bi xam-xam lañ ko sose xam-xam lañ ko fondement mu ñëw yitteem yëpp doon université bi pare ku mel ni Serigne Mourtada may nuyu doomam Serigne Modou Mbacké mu Serigne Mamour Mourtala mi ngi fi ma koy nuyu Serigne Mourtala yitteem dafa opté woon ci xam-xam ndax xam na ni xam-xam mooy yëkkati am réew xam-xam mooy defar am réew yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni man ahabba an la yanqatia amaluhu baada mawtihi falyansuri ilma képp koo xam ni bëgg nga boo fi jógee saw yiw di continuer na nga fonk tasaare xam-xam yàlla yonente bi wax ni isa matal insanu in xata amalu ila min salaasin nit ki bu génnee àdduna jëfam yépp day doog ba mu des ñetti jëf ñu ne ko ban ak ban mu ni sadaxatin jaariya mooy li ñoom sëñ Ablaay mii def sëñ Muntaxa def ko mooy nit ñi nekk ci ay jafe-jafe nga yëkkati ay millions dimbalee leen ko ngir ñu génn ci jafe-jafe yooyu day dugg ci sadaqa jaariya taalibe mii ñëw feelu ko ci yëkkat seen alal def ci day dugg ci sadaqa jaariya aw ilmun yuntafa'u bihi wala nga tabax daara comme li Pape Fall def day dugg ci sadaqa jaariya ay gone yu ndaw yu jàng nga neexal leen encouragé leen ci ñu jàngi wuti xam-xam ndax xam-xam boo ko amee kenn dootu la nax boo ko amee jëfe ko nag da ngay bokk ci ñi nga xamante ni si ni ñoom la Serigne Touba di wax ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri ya daareeni yajlubaani boo ko jëfee rek foofu la suñu borom di daal dugal kon Serigne Abdoulaye ñoo ngi delluwaat di la bëggee di ñaan yàlla mu jàppale la yàlla taxawu la yàlla sàmm la yàlla aaral la boppam dafa am benn nitu yàlla nag boo xam ni inna lillahi ibadan futana taraku dunya wa xaaful fitana mu wax ni nadaru fiha falama alimu annaha laysat li xayin watana
mu wax ni ja'aluha lujjatan wa taxasu saaliha al ahmali fiha sufuna sëriñ Abibu mu sëriñ Fàllu jërëjëf sëñ Xaadim jërëjëf Mbàkke wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi yëkkati kàddu gi ci turu sëriñ Moustapha Mbàkke moom sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma mu teew fi ci ndigaloo sëriñ Abdourahman xalifab sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ànd ak délégation bopp manis na caa tudd sëriñ Ousmane Mbàkke rakkam mu ñëw fi ci turu sëriñ Abdourahman mi yàlla def muy président d'honneur convention yu Bawol di sant bu baax a baax ci bis bu tedd bi waa convention bi taxawal ngir di sargal xam-xam te mel na ni loolu buñ koy def dafa dugg ci liggéeyub Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko fi sunu borom yàggal te dugal liggéey bi ci biirub liggéeyam di teg nuyoo bi ci loxol sëriñ Pape Fall mu tegal na ko ci kilifa yii fi teew muy ministre de l'éducation tegal na ko ci loxol monsieur le gouverneur monsieur le maire ak kilifa yi fi teew yépp kilifa yu mag yi fi teew te buñ ca tuddee sëriñ Saalihu moom Cheikh Mouhamadul Mourtada buñ ko tegee ci loxoom mel na ne dina àgg ci turu ñëpp di sant tey nuyu mboolem ñi fi teew di nuyu parents yi di nuyu xale yi nga xam ne ñoom la ñuy sargal ci bis bu màgg bii di ñaan sun borom yàggal liggéey bii sëriñ Abdourahman nag dañu ko def muy président d'honneur waaye dëgg honneur am na ko ci lii li tax mu am ko moo di lii ngeen di liggéey fii ngeen ko teg yaakaar jàpp na ne sëriñ Cheikh Mbacke ci boppam bu fi nekkoon lii moo koy jiite moom ci boppam kon yàlla na ko yàlla taxawal yàggal ndax sëriñ Cheikh xëy na bokk na ci li tax ngeen di ko taxawal mooy seeni jumtukaay seeni jubluwaay dafa bokk ndax moom ci boppam waxoon na ne képp koo xam ne nii dangaa ñëw ngir defar réew mi ngir toogeen wi gën a rafet nit ñi jëm kanam ñu nekk ci jàmm ak salaam am xam-xam am li ñu war a am mu ne boo ko yëgee de ak boo ko yëgut na nga xam ne loolu maa ngi ci ànd ak yow kon sëriñ bi mi ngi fet li ànd gum ànd ak yéen ci lii moom njabootu sëriñ Cheikh Mbacke gépp di leen ci ñaanal tawfiq xam naa nag convention du Bawol xëy na ku tudd baatub investir da nga xam ne lu ñu xam la waaye bokk na ci investissement yi ëpp solo yi ñuy def mooy investir ci nit kon ñi ngi investir ci nit ñi yàlla na sun borom def meññet ma kawe lool ban fekke ko xale yi ngeen góorgóorlu bu baax te xam ne ñi ngi investir ci yéen xam ne lii ngeen am day ñii leen di defal lii ba ñuy toll ne yéen amuñu ko woon moo xam ñii leen di jàngal la moo xam ñi taxaw ci lii kon boog ngeen xam ne ñooñu yéene nañ leen lu ëpp li ñu am ngeen góorgóorlu ca bu baax a baax te taxaw ca te góorgóorlu ca te incha allah bu ngeen te góorgóorloo sun borom dana leen ko defal di ñaan sun borom yokk tawfiix ji yokk ndimmal li yokk fee yàggal sëriñ bi ba lii mu bëgg rek sun borom defal ko kooko te ànd ko ak moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci turu le parrain à vie Serigne Mamor Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Moutada góor yàlla l'ambassadeur de l'islam l'avocat des immigrés Serigne Mamor Moutala. aouzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci turu Serigne Salihu Mbacke mi fi teewaayu Serigne Mamor Mbacke Mourtada nga xam ne moom lañ dara jaale ci lu dul jeex bis bi nga xam ne man waa convention di Bawol di organiser di ci sargal donga yi. Serigne Mamor waxoon ne moo bëggoon a teewal boppam waaye dafa dem bay jóg am ngànt mu wax Serigne Saliou mi nga xam moo jiite al azhar yépp
mu teewal ko fi waaye ànd ak délégation bu mag ñu mën cee ràññee sëriñ Sidi Ahmed Mbacké topp ci sëriñ Saliou mi jiite daara yi waaye mën cee ràññee sëriñ Moustapha Diop yore wàllu examen ak concours ci Al Azhar waaye mën cee ràññee sëriñ Ahmadou Samb di directeur bu Al Azhar bu Ndaam waaye mën cee ràññee sëriñ Assane Diouf mën cee ràññee sëriñ Balla Mbeng waaye mën cee ràññee ñeneen ñi nga xam tam ànd nañu ak sëriñ Sall gunge ko waaye ñu fekk fi tam njaboot Cheikh Mouhamadoul Mourtada nga xam ne ñoom it teewu nañ fi ci ñaari jataay ku mel ne soxna maam Xarim Mbàkke mi nga xam moo jëloon kàddu léegi waaye itam sëriñ Youssoufa Mbàkke mi nga xam ne nii moom itam mi ngi jataay bi teew fi teewaayu njaboot Cheikh Mouhamadoul Mourtada sëriñ bi wax ne mi ngi am mbégte bu baax ci jot li kàddu yu nuyoo ak cant ak rafetlu jataay bi nga xam ne nii waa convention di Bawal baaxoo nañ ko def at mu jot di ci sargal waaye di ci soññi donga yi nga xam wane nañ jàmbarte te dëkk ci région de Diourbel ak li ci aju muy loo xam ne ni nag bu ñu ko defee darajaale ko sëriñ Mamor te ku nekk xam ne sëriñ Mamor toog jataay Cheikh Mouhamadoul Mourtada mi sosoon établissement islamique Al Azhar mu bokk tey ci établissement yi nga xam ne nii gannaaw état du Sénégal li muy saytu ci ay donga mën nañu wax ne beneen établissement amu ko bu ñu xoolee Al Azhar léegi am na 249 écoles yoo xam ne nii ñoo ko topp li fiy jàng ci donga war naa toll ci 90 000 jëm 100 000 ay donga yoo xam ne ñu ngi ciy jàng boo xoolee ñi ciy liggéey ci ay jàngalekat toll nañ ci 1946 ci ay ay jàngalekat bu ñu xoolee Touba rek di fi Al Azhar am ci école li ci nekk ci donga mat na fukki junni ci ay donga ak lu mat ñaar fukki école ak ñaar yoo xam ne nii ñi ngi ci biir Touba kon ñu ngi nuyu bu baax ministre de l'éducation nationale di rafetlu jéego yi nga xam ne nii mi ngi koy seqi ci jéem a jubbantiwaat joyantiwaat njàngaleem Sénégal ba ñëpp mën cee gën a gis seen bopp kon monsieur le ministre Serigne Saliou ci turu Serigne Mamor mi ngi lay sargal di la xamal Al Azhar fës la yéenee taxaw ci sa wet jàppale la ngir mission bi ñu la dénk te mooy soppi système éducatif sénégalais yóbbu ko ci société éducative loolu jàppandi te Al Azhar am ci taxawaay bu am solo boo xam ne nii ñu ngi ko ciy taxaw ni ma ko waxee Al Azhar bu ñuy sargal ñi nga xam ne ni ñoo gën a jàmbaare ci dongo yi ñu doon def bac ren Al Azhar am na ci taxawaay bu am solo boo am na ko ci bu ñu xoolee li ñu présenté woon ci candidat àgg na ci 1149 ci Sénégal yépp ñoo xam ne Al Azhar dugaloon ne ñu war a def seen bac ci diggante bac LAR mooy bac arabe bi bac S2 bac L2 ak bac L prime ñooñu amoon na ci 1149 ci biir 1149 yooyu 946 admis am nañ ci seen bac ci taux 82% yoo xam Al Azhar réalisé na ko ren jii bu ñu xoolee ci mention yi mention très bien yi Al Azhar réalisé na ci 13 mention très bien waaye am na 84 mention bien am 286 mention assez bien muy liggéey bu am solo boo xam ne nii Al Azhar def na ko rax ci dolli concours général bi yi ñu doon prix yi ñu doon joxe ci étude islamique 5 prix yëpp Al Azhar moo ko jël ak yeneen prix ci langue arabe Al Azhar def na lu mel noonu rax ci dolli itam ren Al Azhar am na ay dongo yu wane seen njàmbaarte kenn ki jàll na école polytechnique bu Thiès keneen ki jàll école polytechnique bu Dakar ak yeneen ñi nga xam ñu ngi leen di maanaam orienté ci yeneen département scientifique yi loolu nag di li yokk ci Al Azhar Al Azhar bu njëkk bac LAR rek lañu daan présenté waaye léegi dañuy présenté bac S2 S1 S2 di présenté bac L prime di présenté bac L2 di fas yéene ubbi ci année scolaire bi école formation professionnelle boo xam lycée enseignement professionnel lay doon ñu war ko ubbi fii ci Missirah incha allah njàng mi war a door ren jii ngir mën a tàggat xale yi ci wàllu métier ak yeneen xam-xam yi nga xam ne ni moo ci aju bu ñu xoolee ci bac S2 bi bac S2 bi Al Azhar réalisé na ci lu toll ci 75% taux de réussite bi ñu présenté woon ci candidat am ci benn mention très bien ñu war koo sargal tey ñu war a taxaw ci moom nag ndax mi ngi am moyenne 16,62 ci li ma jot mooy meilleur élève département Mbacké mi ngi na Al Azhar am bac S2 Cheikhouna Bousso am mention très bien loolu Al Azhar réalisé na ko ñu am ci bac S2 bi ñaari mention bien am ci bac L2 bi ñaari mention bien waaye bac L prime amul mention bien waaye 100% la ci Al Azhar def ci réussite ren ji muy ay résultats yoo xam ne Al Azhar mi ngi koy def fas yéene nag mu jëm kanam moo tax képp koo xam yaa ngi sargal dongo yi Al Azhar da ciy am mbégte
fës ci yéene jàpp ngir mi ngi bay waar wu am solo woo xam ñu ngi koy def léegi xam ngeen Al-Azhar weesu na rek bac waaye am na ba université Ahmadou Bamba tey am ci lu mat ay filière daanaka lu jógee fukk ak nangam ci ay filières yoo xam ne nii ñu ngi ciy tàggat xale yi ngir yokk seen njàng ak seen xam-xam di def agroalimentaire di def def élevage di def science électrotechnique électromécanique di def informatique ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ciy tàggat xale yi Al-Azhar di ci def ay résultats yu am solo kon ci turu Serigne Mamor kàddu gi dafa mel ni wax dafa gàtt waaye ñu ngi delloo njukkal bu baax Pape Fall Serigne Pape Fall mi nga xam mooy président convention de Bawal sëñ bi nee na mi ngi lay delloo njukkal bu baax di rafetlu jéego yi nga xam yaa ngi koy def ndax defe naa ne waxoon nañ ko fii ay jamono neewoon nañ ne bu dee yoonu murit li ñuy wax ay milliardaires ci Sénégal daanaka boo dee benn boo tudd ñaareel ba ab murit lay doon kon poids économique bu Sénégal bu ñu jàppalee xale yi tuuti rek mën na noo def ay résultats yu jéggi dayo yoo xam ne ni ñu ngi koy séentu ci ñoom te lii ngeen di def nag ab jéego la boo xam ne nii dana yokk liggéey boobu kon sëriñ Pape ci turu sëñ Mamor waaye ci kàddu sëriñ Saliou sëñ bi nee na mi ngi lay sant di rafetlu jotaay bi di la ñaanal ndam yu gën a yokk yaag ñi nga xam ne ni yéen a ànd liggéey di nuyu baax sëriñ Abdourahmane Mbacke mi nga xam mooy président d'honneur bu convention du Bawal waaye itam di nuyu bu baax ak sargal njaboot sëriñ Touba gi ñu fekk rawatina sëriñ Abibou Mbacke di président Touba ca kanam di am ay taxawaay yu am solo yoo xam mi ngi koy taxaw ci biir njàng ak jàngale ci biir dëkk bii di Touba di nuyu bu baax mbooleem ñi nga xam ne lañ fekk ñii suñuy mbokk jàngalekat sëriñ bi neen mi ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ndax bu ñu demee bay sargal dongo jàngalekat yi kenn waru leen a fàtte ndax bu amutoon kon ku dongo bu ñuy sargal du am kon jàngalekat yi sëriñ bi neen mi ngi leen di jot li cantam mbooleem ñi nga xam ne nii teewe nañ jotaay bi xam naa ni kàddu gi daf ñuy xaw a tënk waaye daal kàddu yi cant ak ngërëm la woon yoo xam ne nii sëriñ bi mi ngi ko tegoon ci loxol sëriñ Saliou mu war koo jot li mu dénk ñu jottali ko ak mboolem délégation bi nga xam ne nii ñoo ko fi teewal di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah